asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen nuyu di leen siyaar ñun la seen mbokk Male Fofana ñoo ñëwaat ni ñu ko baaxoo di def ànd ci ak xarale wii nga xam ne moo di Jotna TV di ci ñëw ak di ñëw ci seen waxtaan seen jotaay bii nga xam ne moo di waxtaan tey jii nag dañu bëggoon bu ci yàlla àndee daal di ñëw dégtal leen taxaw seetlu bi nga xam ne moom la ñuy def boobu ba léegi waaye tam dañ ciy boole kàllaame penc mi tey jii moom bu neexee yàlla ñaar yooyu la ñuy boole ndaxte day am ay baat yoo xam ne dañoo bëgg a wax ci dara te baat yi ñuy jëfandikoo ngir wax ci tam wolof daf ci am wàll kon faw rek ñu ñëw jéem a faram-fàcce baat yi ba pare doon wax ci baat yooyu waaw. kon bu ko defee li nga xam ne lañ bëggoon ñëw rek mooy lii daal bërëbu attekaay yi li ci xew ngeen xam ne yëngu na ñu bëgg ci wax ñu nag nekkuñu ay attekat jànguñu ko li tax ñu ciy wax moo di ne yoon xam-xam la gaa waaye xam-xam ci ay xalaat lay jógee ay nit ñooy xalaat yooyu di dajaloo dem ba ñu ne lii xam-xam la moo tax am na foo xam ne nit ku ne war nga ci mën a xalaat ba fa sax xalaat yem waaye xam-xam moo koy mottali maître Ngagne Demba Touré doon na wax naan liggéeyu yoon nit ñi dañ ko ñàngal jafel ko ba nga xam ne nit ñu bëri dañ koy ragal waaye dafa waroon nekk loo xam ne lu nit mën a dégg la xam nga boo jëlee yoon ñaari mbir la dafa am le contenu maanaam ñam ak bool ndab ak li muy def moom ñëpp war nañ ko mën a dégg ndaxte loolu xel la waaye ndab li ñu koy def maanaam procédure yi jaar yi ñuy jaar loolu moom xam-xam la dafa am fu mu war a jaar waaw kon ndab li nañ ko bàyyeek borom xam-xam yi waaye li muy def moom ku ne boo dee nit rek nga nite am nga ci wàll kon boo gisee wolof sax ci boppam booy xool wolof dafa doon kàllaama goo xam ne dafa doy waar te ñun ñëpp waroon nañoo am mbégte bëgg kàllaama googu gëstu ko ndaxte dafa rëy tubaab bi moo ñëw suufeel suñu kàllaama yi jóge Afrique waaye tuutiwul de boo déggoo wolof day ñëw ne la attekaay bërëbu attekaay yi dañ ko tuddee yoon lañ ko tuddee yoon mooy lan yoon mooy un chemin maanaam dafa am fu muy jaar kon yoon ñaar la te lii day dellusiwaat ci li Alxuraan waxoon ba borom bi naan wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni maanaam loo gis rek ñaar lañ ci sax yoon dafa am ñaar la yoon dafa am la ñuy wax ci ca yoon maanaam lu dëgg la wala loo xam ne du dëgg waaye tam yoon dafa am tam jaar fi nga war a jaar ngir atte ak li ngay atte ñaar yooyu buñ ko boolee ngay soog a am yoon wolof nee na chemin kon dafa mel ni yoon dafa mel ne xam nga boo gisee tubaab yi ñoom kenn du ne dañoo jub tubaab bi dañuy jalgati ñu ñëpp di jalgatee waaye tubaab ñaare buy jalgati ci wàllum justice ci wàllum këru attekaay tubaab yi seen bopp ñoom bu ñuy jalgati dañuy jéem a jalgati ci mbir mi maanaam acte bi ci boppam foofu la ñuy jalgati nga xam ne balaa ko nit ñi xam dina yàgg ñu xam ne ndekete lii amul woon li xewoon Irak gis nañ ko li xewoon Libye gis nañ ko duñ jalgati foofu foofu la ñuy jalgati nga xam ne nit ñi balaa ñu koo xam day yàgg waaye ñoom yoon wi nga war a jaar ba àtte yoon moom dañ koy topp ko ba mu leer naññ ba nga xam ne yow boo gisee lii mu jaar da nga naan nii de niñ ko àttee jaar na yoon bu ko defee noonu la ñu naxee nit ñi waaye boo ñëwee ci Afrique ñun ñaare lii am mooy li ñuy àtte mën na nekk dëgg sax mën na nekk lu wér waaye yoon wi ñu jaar dañ koy jalgati waxuma la sax loolu waaye yenn saa yi àtte bi ak nañ koy àttee ñaar yëppay wàcc yoon ndaxte mbir bu dee luñ mën a dégg la te ni nga ko àttee jaarul ca yoon wa même bu fekkente ne li nga wax dëgg la sax kenn du ko nangu bu ko defee tey jii li ñu bëggoon ñëw moo di wàllu këru attekaay yi te bu ñu fa ñëwee dañuy bëgg a wax ñaar bëgg nañoo wax ci kii àtte maanaam juge bi waaye tam bëgg nañoo wax tam ci avocat
maanaam ki nga xam ne mooy lay. ñu njëkkee ci juge bi moom liñ ci bëgg a wax du bëri ndaxte juge moom liggéeyam moom daanaka ñëpp xam nañ lan mooy liggéeyam loolu moom kenn réeréwu ci mbir. beneen bi avocat moom ci la ñu bëri maanaam di juyoo. juge dafa war a àtte ni muy àttee moom du ma dugg ci xam-xam bi man ci xel mi rek lay des li mu war a def moom ñëpp xam nañ ko. léegi dañoo bëggoon a jël ki ñuy woowee ki nga xam ne moom la ñuy coow am na soxna Mariam Diop Gueye am na ñu ko jiitu am na Kéba Mbaye bu njëkk waaye itam am na ki nga xam ne moo di juge Saabasi Faye. ñu njëkk ci baatu juge wolof dinay wax attekat waaye wolof itam dina jël baat bi ci tubaab daal di koy wolofal ñaar yooyu yëpp am na. boo gisee lu mel ni avion tubaab wolof da koy woowee ñaar mën na ko woowee fafal naaw waaye itam mën na ko woowee ambiance ñaar yooyu yëpp am na ñaar yëpp suñu xam-xam da koy wane ne ñaar yëpp wér na. juge boo déggee nit di wax juge tubaab suñu maam yi bañ déggee baatu juge ñu bëgg a wax baatu juge te tàmmuñoo wax baat boobu dafa am jeexital bu muy andi ndaxte wolof amul baatu je. wolof amul baatu u kon nag nga xam ne coow am na ndaxte juge la wolof amul je nga xam ne ñaari je la amul tam u kon lan mooy xew faru wolof daal di koy soppi looloo tax ci dama leen di wax ci ki nga xam ne moo gën a miin ci ki nga xam ne wolof rek la xam ak ki nga xam ne dafa jàng tubaab ba miin ko naka lay defee ki gën a mokkal tubaab moom boo ko waxee juge mu ne la juge. loolu moom ay sooxam yi muy am fii fexe na ba mën na koo wax boo ne ko juge mu ne la juge ki ci topp nga xam ne xam-xamam ci tubaab xaw na wàññeeku tuuti mën nga koo wax ne ko juge mu ne la juge maanaam u bi ndaxte baatu u kàllaama yi koy am ci àdduna bi bëriwul baatu u moom kàllaama yëpp ko am ñëpp ko am i ak a ak u kàllaama bépp buy kàllaama bu nit di làkk rek am na ko. booy xool arab ñett yooyu nga xam ne moo gën a néew ci ay maas moom la am waaye dafa bëri ay riiraale lool wolof tubaab bokk na ci mu am u am na kàllaama yu bëri yu ko amul kon loolu nekkul loo xam ne dafa doy waar kon boo ne nañ ki juge mu ne la juge boobu moo topp juge moo njëkk bi ci topp mu ne la juge kooku nga xam ne ay man ci tubaab des na keneen ki dans le ziz ndaxte je moo jafe boo bàccee je riiraale bi topp ci suufu je te gën a woyof ze la je moo gën a jafe ze topp ci kon mu ne la juge mu ne la juge topp ci juge topp ci ziz ki nga xam ne nag moom wolof rek la xam mu xamul dara ci tubaab boo ko waxee juge danaan la six la lay wax kon ñu naan six baax wala six juuf wala six mbay kon loolu mooy baatu wolof bu njëkk beneen baatu wolof bu ñaareel moom dafa xaw a wuute tuuti ndaxte newoon nañ ñi ngi wax ci juge bi ñuy woowee Saabasi Faye àttekat bi ñuy woowee Saabasi Faye waaw dama wax baatu Saabasi man sama bopp dama gis ne maanaam kàllaama wolof gi may jàngale bi may jéem a jàngale di ko jéem a nekk avocat dama gis ne tubaab bi am na lu bëri loo xam ne am na ko ci man ne bu dee sama xel dafa beñ sama yaram am na lu ci des dama amoon sama benn xarit boo xam ne dafa ma ne woon booy dem Sénégal de Afrique de ñun vaccin yi ñàkkul yëpp boo ko deful du baax ci yow ma ne ko déedéet man foofu laa juddoo mu ne ma waa yow sa xel de gëm naa ne sa xol ak sa xel yëpp mi ngi Afrique waaye sa yaram moom yëgul loolu mu ne ma faw ma jël piqûre yooyu yëpp balaa ma dem kon man sama bopp dama ko gis xam nga bu ñu woowee baat am na kàllaama dafa am ay melo melo bu ñu woowee dégg-déggu baat ni ñu koy bindee yooyu yëpp dafa bëri du ñu dugg foofu xëy na beneen yoon dina ci ñëw waaye wolof ni muy tëggee ay baatam da nga am baat bi ñu koy woowee morphologie maanaam tëggin wi waaye tam am na baat day am dégg-dégg maanaam da am na baat bi ñu koy bindee am na baatam ni ñu koy déggee
wolof boo ko joxee baat bu am ñetti tànk moom la ñuy woowee syllabe bu ne Amadou ñetti tànk la bu amee baat boo xam ne ñetti tànk la am ci wolof ñaare wolof da koy jël dafay tànk bu njëkk bi lay taaw yi tànk bu njëkk bi lay taaw yi dégg bu fekkente na tubaab la tànk bu mujj bi lay taaw yi bu dee anglais la ak arab tànk bi ci digg bi lay taaw yi ma jox lañ misaal bu fekkente ne dañ la kii de mi ngi tudd Saabasi ñett ci tànk yooyu bu fekkente ne yow ba nga gisee ñu bind ko kenn waxula ko dañ ko bind bu fekkee ne da ngaa liir Saabasi boo nee Saabasi mooy tànk bi ci digg bi nga xëcc anglais yi koo xam ne anglais wala arab moo gën a fees sa bopp loolu ngay wax parce que man sama tur Fafana la ñi may jàngal ci université bi am na ñoo xam ne ay anglophone lañ maanaam anglais la ñu namp bu ñu gisee sama tur dañ naan ma docteur Fafana maanaam tànk digg bi la ñuy xëcc kon boo gisee Saabasi nga ne Saabasi jàppal ne wa ilaa anglais wala arab moo gën a noot sa bopp bi boo ko yëgee boo ko yëgul noonu la mën na nekk yeneen kàllaama man ci kàllaama yi rek lay wax mën na nekk tam leneen pël wala tukulóor mën na tam doxee noonu waaye ñun ci wolof la ñuy wax wolof anglais ak arab la ñuy wax ak tubaab kon Saabasi mooy anglais wala arab boo ko waxee rek foofu nga gën a féete ñaareel bi mooy ñu wax la ko nga ne Saabasi juge Saabasi ñu bëri koy wax loolu boo ko waxee jàppal ne tubaab moo gën a am doole ci sa xel yow ndaxte tubaab moom bu amee baat bu dee baatu ñaar wala ñetti tànk la tànk bu mujj bi lay xëcc da naan maison boo xoolee maison ci baat bu mujj bi la ñuy yokk maison wala gouvernement journaliste baat bu tànk bu mujj bi la ñuy xëcc kon boo ne Saabasi xamal ne tubaab bi moo gën a fees ci sa bopp bi wala boog moo ëpp doole ci sa bopp bi man loolu dal na ma waaye maa ngi jubbanti ko bu fekkente ne yow da nga ne nag Saabasi wolof bu amee baatu ñetti tànk bu njëkk bi lay xëcc boo ne Saabasi xamal ne yow wolof moo gën a am doole ci sa bopp xamal ne wolof moo gën a am doole ci sa bopp ndaxte wolof bu amee baatu ñetti tànk bu njëkk bi lay gën a xëcc Saabasi ñu ne Amadou dégg nga anglais danaan Amadou tubaab naan Amadou wolof naan Amadou wala Yamadou voilà kon turam Saabasi la bu fekkente ne da nga ko bëgg wax ci cosaanu wolof doo wax Saabasi doo wax Saabasi da nga naan Saabasi kon loolu mooy bu njëkk bi waaw ñaareel bi nga xam ne dañ ko bëggoon wax foofu rek mooy dégg naa ay borom xam-xam ñu ne Saabasi tur bi mi ngi cosaanoo ci maanaam tur bi ab kaddu la xam nga boo xool loolu am na yoo xam ne seen tur boo ko déggee day am lu muy tekki du baat mooy benn baat kaddu mooy ay wax yu bëri yoo boole boo déggee loolu ñiy wax loolu mën naa leen dégg man nag mënuma àtte foofu ndaxte sama xam-xam màccul ci démbi kàllaama man ci teyu kàllaama tey ji ni mu mel lan lañ ko mën a faram-fàccee man ci loolu laay yëngu moo tax ñooñu mënuma wax ne noonu la mënuma wax ne du noonu du mën ne du noonu waaye loo xam ne mën nañ ko lu mën a nekk la waaye du mën ne noonu la ndaxte sama xam-xam nekk màccul foofu ñu ne wolof baati wolof yenn saa yi day ñëw day nekk kàddu am nga nit ku tudd yaa dikkoon benn baat la day nekk tur waaye boo xool kaddu la yow yaa dikkoon yow yaa ñëwoon wala ñu ne yàq mbootu maanaam yaa ngi yàq sa mbootu wala ñu naan yaa xam nga ne kii yow yaa xam looy def boo demee ci démb ak ci li muy tekk ci aada day gudd lool bëgguñu fa dugg maanaam nga am sa doom bu dee wax da ngaa baaxoo di am doom muy dellu loolu boo ko waxee dafay mel ni li nga xam ne wala ki nga xam ne mooy tax sa doom di dellu da nga koy tëkk wala boog da nga koy ñaan njekk
xaw ma nag koy waxal xaw ma ndax yàlla ngay waxal xaw ma ndax jinde yi ngay waxal xaw ma koy waxal waaye daal kii tax sa doom di dellu ngay ñaan njëkk ñu njort ne borom bi la parce que sa sañuñu ndégam loolu sax xaw ma ndax ci ceddo yi la tàmbali woon xamuñu waaye daal noonu la demee. bu ko defee dafa xam nga wolof dafa naan boo bëggee say mbir mucc boo bañee say mbir ñu sàcc ko da nga koy dénk ki nga xam ne jikkoom moo di randal kii randal boo ko dénkee si sa mbir xanaa mënatu ko randal ndaxte moom lañ ko dénk. kon dafa mel ni nit am doomam tuddee ko yaa dikkoon wala yaa xam yooyu day mel ni danga naan borom bi mi ngi noonu de yàq moom jël ko di ñaan nag borom bi nekk ndigam dama ko jox bàyyi naa la ko mën nañ ko dégg noonu. am na ñu naan Saabasi moo di saa maanaam ki nga xam ne mooy borom basi wala ki nga xam ne moo yellool basi ñu ne loolu lay tekki day mel ni buñ ne saa ñàmbur mooy ki nga xam ne moo dëkk ñàmbur buñ ne waa ñàmbur moom du kenn rek ñu bëri la. kon ñiy wax loolu luñ mën a dégg la waaye man duma ko dëggal ndaxte sama xam-xam nekkul démbi kàllaama gi waaye am na ñu wax loolu ñu koy dégg ci penc mi. kon loolu moo nekkoon li nga xam ne bëggoon nañ koo wax ci wàllum juge wàllum attekat bi ndaxte bëgguñu fa xuus ndaxte attekat moom li muy def moom ñëpp mën nañ ko dégg ñëpp xam nañ ko. kon loolu la beneen bi nga xam ne bëggoon nañ ko ñëw moo di baatu avocat. avocat nag moom mooy ki nga xam ne liggéeyam moo gën a lënt ci xeli nit ñi. ñu njëkk ci baat bi avocat baatu wolof ñaari tànk lay am ñaari tànk la baaxoo di am su ma nee dafa baaxoo di am ñaari tànk moo di ne waxuma ne baatu wolof du am lu ëpp ñaari tànk mën na ko am waaye li gën a bëri baatu wolof du weesu ñaari tànk waaye nit mën na ma ne déedéet am na baatu wolof yu am ñeenti tànk yu bëri waaye boo xoolee ñu mel ni baatu layam-layam wala góorgóorlu wala yooyu nga xam ne ay ñeenti tànk la boo xool benn baat bi la ñuy jël mu am ñaari tànk ñu daal di koy ful daf ko ñaar layam góorgóorlu taxawaalu yooyu yëpp waaye daal baatu wolof boo xam ne non la du verbe baatu wolof bi moom ñaari tànk lay baaxoo di am ci li ëpp. bu ko defee wolof buñ ko joxee baat boo xam ne dafa ëpp ñaari tànk da koy jafe ci ñi doon jàng wolof ci ñi doon jàng tubaab bu njëkk ba ñun moom jot nañoo jàng tubaab ba mën nañ ci lu xaw a bari waaye bu njëkk ña ko doon def ñooñu loolu mën a doon dal. loolu mooy benn bi baat bi ñaare day jéem a am baatu ñaari tànk bu ko ëppee moom du ko jël loolu mooy bu njëkk bi. ñaareel bi moo di ne baatu wolof ñaare ñaare du tàmbalee maas riirale lay tàmbale maas mooy IUOAE ak ya ci topp riirale mooy tëpp na ma rëbala dëbb ak ya ca topp. baatu wolof ñaare riirale lay tàmbale maanaam të wala p yooyu lay tàmbale tëpp na ma yooyu lay tàmbale waaye du tàmbalee a i u wala e du ko tàmbalee ñaare. moo tax ba buñ ko nit ki wolof piir bu déggee baatu tubaab naka lay def bu déggee baatu tubaab boo xam ne dafa tàmbalee maas du ko jubu boo ne ko impôt mu daal di jël la daal di ko yokk nit ñaa li tubaab naan lemp moom day jël la bi boole ko ci ne lemp daal di ne bi lemp bi day jël la bi tafta ko ci ngir mu gën a jubu ci dégg-déggam dégg nga léegi ñu ne ko avocat tubaab wolof bi mënoon na ne l'avocat comme ni mu def ci l'impôt waaye l'impôt ñaari tànk la le impôt boo ci yokkee la bi ba léegi ñaari tànk la te ñaari tànk moo la gën a jub waaye avocat ñetti tànk ngi nii bu fekkente ne yow da jubuwu la ni jubuwu la kon wolof li ko gën a noppal nekkul mu yokk ci leneen li ko gën a noppal mooy mu am lu mu ci wàññi li ma bëgg a wax mooy wolof bu ne ko avocat mu ne la vocat am na ñaari mbir yoo xam ne da koy moo ko gënal bu dindee a bi mooy tax ne dootul amati baatu ñetti tànk baatu ñaari tànk lay am loolu moo ko gën a jubu waaye itam bu dindee a bi maas bi tàmbali baat bi te jubuwu ko baat bi daal di tàmbali ab riirale kon avocat nekk na vocat
ñaareel bi moo di wolof amul baat bu ñuy woowee v amul wolof pire amul v kon wooka daal di nekk wooka nga jóge ci wooka wolof bu amee ñaare baat bu am ñaari tànk day xëcc benn bi bu njëkk bi lay doon nga xam ne kon ñu ne wooka daal di ne wooka kon ñu gis ne avocat ñëw na ba nekk wooka am na beneen baat boo xam ne ñu ngi koy wax ci penc mi jamono ji moo di faase dañoo faase turu diw effacé li dal avocat moo dal effacé ñetti tànk la jubul wolof mu dindi bu njëkk bi bu ko dindee faj na aajo bu njëkk bi ñaari tànk yi waaye tam faj na aajo bi nga xam ne bëggul baat boo xam ne wala boog baat buy tàmbalee maas juboo mu daal di koy tàmbalee riirale daal di ñu ne effacé mu ne faase am na tam yeneen baati wolof yoo xam ne noonu lay doxee éclaté ñu ne kalaate yooyu yëpp am na léegi nag balaa ñoo dem ci ñaareelu fànnu jàngat bi moo di ne nit mën na ko dégg ne wolof de kàllaama gi dafa bëriwul man déedéet tubaab boo ko joxee baat bu mu miinul da koy soppi waaye tubaab bi dafa fexe ba ñun bu ñu ko déggee moom mu jalgati baat day rafet nga ne ko njaay mu ne la endaay day rafet waaye wolof bu ko defee bu juumee ci baatu tubaab ñu ne dafa ñaaw loolu tubaab bi moo ñu ko jàngal waaye loolu warul demee noonu ku ci ne bu ñu joxee baat boo miinul da nga koy soppi kon loolu moom lu am solo la waaw léegi kon jot nañu jàngat baatu juge jot nañu jàngat baatu avocat loolu moo nekkoon kàllaamay penc bi léegi nag ñu ñëw ci li ñuy wax juge moom nee nañu duñ ci wax lu bëri ndaxte ñëpp xam nañu juge li muy jëriñ xam-xam bi amuñu ko waaye xel mi am nañ ko avocat bu ñëwee dafa mel ne dañoo réere xel mi réere xam-xam mi ñaar yooyu dafa mel ne dañ ko réere moo tax ñu bëgg a ñëw foofu andi fa tuuti leeral avocat am na ñu bëri ci xale yi ak ñoo xam ne samay mbokk yoo xam ne xëy na bëggoon nañoo nekk avocat waaye dégg-dégg bi nit ñi am ci liggéeyu wooka tax na ba ñu bëggoon ko def waaye dañ ko bàyyi ndaxte dañuy gis ci penc mi ñu leen di wan ne avocat de li muy liggéey ak li muy def dégg nga diine santaane wu ko wala diine nanguwu ko waaye loolu ab njuumte la lu tax ma ne leen ab njuumte la ndaxte avocat ñi ngi dégg Cheikh Bara Ndiaye di bég loolu ci moom ci taxawaay bi di jàng lu bëri ci moom mu naan avocat bokk na ci nga xam ne mooy ki gën a baax ci koo xam ne dañ ko tëj kaso avocat jàppale bi mu lay jàppale nee na boo xalaatee turam rek mbégte bi mu lay andil tiyaabu gu rëy la ba gis nañ fi moom tuddee na doomam avocat kii tam ci soxna Ndeye Khady Ndiaye tam tuddee na doomam avocat kon loolu benn la buy wane ne avocat lu baaxul ñaareel bi nga xam ne dafay wane ne avocat ñaareel bi nga xam ne day wane ne avocat lu baax la moo di ne ak ci alxuraan ci boppam boo demee ñi ngi wax naan bés penc nit dina ñëw di ràmm moroom am na ay ñoo xam ne gëm nañ ne sëriñ si am na ci ñoo xam ne yor nañu maqaama ràmmu leen am na ci ñoo xam ne gëm nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na maqaama ñëw ràmm leen am nañ ci tam ñoo xam ne yonent bi si boppam jàngale na alxuraan mën na soppaliku jëm di ràmm nit ñi moo tax nit buy jàng alxuraan ba di ko tëj ñu naan xatmul quran boo koy tëj am na ci ñaan bi nga naan alxuraan bi yàlla nga ñëw ramuma coono gi may daj ci yow yàlla na bu ñëwee ci bés penc bi nga daal di nekk sama avocat kon avocat lu baax la diine da ko santaane waaye avocat mooy lan avocat nekkul ne yow da nga war a ñëw di sos lu amul maanaam nit ñëw def ab toj nga ne defu ko déedéet avocat loolu du kiyam nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit mën na sàggan ba def lu ne bu mu des sos wala fen déedéet warul sos lu mu wax dafa war a am avocat waruloo wax lu amul da nga war a wax saa su ne loo xam ne moo am léegi sànq ñi ngi doon wax kon avocat ñaari liggéey la am benn liggéey bi mooy ban moo di xam nga nit mën na ñëw def toj
nga gis ne kii de def na lu rëy nga bëggoon bu doon sa raq da nga ko boo ko jegee di nga ko ñoppati bu doon yow boo ko jegee di nga ko ñoppati xëy na 4 wala 5 ñoppati yu saf waaye boo ko ñëwee ba déglu ko ba mu wax la lan moo tax mu def loolu wala mu wax la ci yan diggante la nekkoon ba def li mu def boo ko naroon nañ ñoppati 4 ñoppati di nga ko xëy na benn ñoppati nga koy ñoppati dégg nga kon wax ji mu la wax li mu def loolu moo tax nga xam lan moo xew nga gën ko mën a àtte suñu yonent yàlla Daawuda alayhi salaam bokk na ci borom xam-xam wala àttekat yi gën a rëy ci islam ci taarixu islam Daawuda yàlla daf ko nattu nan ko nattu daf ko nattu benn nit mi ngi ci alxuraan nit ki ñëw di ko diis loo xam ne ku ko jege da ko def lu metti waaye ba ko kooku waxee wax ji li mu ko wax li mu diis maanaam Daawuda alayhi salaam dënam daal di mu am yëg-yëg dënam daal di jóg mu ne ko dañ la tooñ yàlla na ko déedéet yow fii nag yow yaa tooñ ndaxte nit ki bu la waxee lu mu wax lu mu rëy faw nga déglu ko def ak ña ko fekkee nga déglu leen ba pare ba déglu ñëpp soo ko àtte loolu la ko wax. avocat liggéeyam mooy lan bu ñu la nit moo def bii moo def ab jëye bu rëy avocat moom li ko war mooy ñëw waxtaan ak kooku ndaxte nit ki ñaare booy def dara da ngay nekk ci diggante boo xam ne doo ci mën a faj sa bopp day mel ni docteur mën na faj nit waaye moom su feebaree ñaare du mën a faj boppam ndaxte mi ngi ci biir du mën a faj boppam nit ki yenn saa yi dina def toj avocat bi yow yaay ñëw jàppale ko ba li nekkoon ci boppam li tax mu def la mu def nga mën ko fésal ba juge bi mën ko xam ba suy àtte mën a jub buy àtte mu xam lépp li xew ngir mën a àtte yoon noonu lay doxee bu amee ay ñoo xam ne dañuy seede ñëw képp ko xam ne laale nga ci nga ñëw wax ba nga xam ne moom balaa moo wax li muy wax dina xam mbir mi lépp lu ci laaj dina ko xam ndax mu mën a àtte bu jaar yoon avocat loolu mooy liggéeyam avocat liggéeyam nekkul nit ki daal di def toj nga ne defu ko déedéet moo ko def waaye de mu koy def lii ak lii moo xew ba yow kii atte nga xam ne lii moo xew nga mën a def li ngay def kon loolu mooy liggéeyam képp avocat bu fi ñëw di wax loo di sos ngir mbir déedéet. am na benn film bu am solo benn théâtre lañ mën a wax bu am solo benn misaal ñu koy woowee l'avocat du diable képp ko xam ne mbir mi xalaat wala xel daf la soxal jëm ko xool ñu ngi fay faram-fàccee loolu lu doy waar la. te képp kuy juge wala avocat loolu di nga ko daj kon loolu mooy benn mbir mi nga xam ne avocat moo di liggéeyam. beneen mbir bi nga xam ne liggéeyu avocat la moo di waxoon naa ci njëlbéenu waxtaan wi ne nit ne yoon ñaar la yoon ñam la ak ndab ñam li moom ñun ñëpp képp kuy nit rek mën na dugg sa bopp mooy sa xel. ndab li mooy booy àtte dafa am yoon boo xam ne dafa war a jaar ba li ngay àtte mën a sotti avocat ndegam ki tooñ wala boog ki yoon teg loxo moom xamul yoon wi ñuy war a jaar moom xam ne li mu def waaye xamul bu ñu koy àtte lan la war a jaar bien baat la war a jël fan la war a jaar ba yoon wi mën a sotti avocat da koy jàppale ci loolu ne ko kat li nga wax ni kat nii lañ koy waxee ndaxte yoon wi wax ji moom la yoon nangu wax ji du ko nangu. gis nga kon avocat booy xool ñaar yooyu moo liggéeyam te képp koo xam ne rek sàmmonteeg ak lii yaa ngi def sa liggéeyu avocat ni mu ware kon bu koy defee xam naa foofu la ñuy wàccee waxtaan wi tey jii moom gudd na lool waaye xëy na yëf yi moo ko laaj jàngat bi xaw na gudd avocat ak juge yooyu yëpp lépp loo ci gis lu baax la am na ñoo xam ne ñi ngi def liggéey bu am solo ba nit njort naa ne am na ay nit yoo xam ne ay xale lañ te xemmem nañu jaar ci yoon woowu ndaxte ñi ngi def seen liggéey bu mu ci ay ne am na itam ñoo xam ne doxaluñu yoon defuñu li ñu war a def ba am na ci xëy na ñoo xam ne bëggoon nañoo def liggéey boobu waaye ñooñu seen i gis-gis wala li ñu gis ci ñooñu tax na ba ñu bàyyi ko yàlla nañu yàlla may mu bàyyi ñoo suñu xel ñun ñëpp
ñu daal di mu daal di ñu jàppale ba nga xam ne dinañ mën a doxal njub doxal dëgg ba mën a suqali suñu réew mi ndaxte kat ay nit ñu ko mën a suqali ñi ngi fi faaw rek ñu góorgóorlu ci ba suñu borom daal di ñu ci fekk si. liñ doon wax fii yëpp nag suñu bopp lañ doon yedd di yedd suñu bopp di ko def seen kanam ndax seen seede nekk soñ ci ñun bu amee nit koo xam ne am na lu mu ci jàng nañ ko sante borom bi bu amee ay njumte nag ñun ñoo doon jéem di leen gërëm di leen sant bu baax di ñaan yàlla mu boole ñu tawfeex ak xéwal ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah